سرما في سير مرام سرما في سير مرام لا يقنا سرما في سير مرام سرما سوما مرام مسيح لو يقنا سرما في سير مرام كسب خادم رسول رامو مسيح لو يقنا سرما في سير مرام إلى جرب لنا كسب خادم رسول رامو مسيح جرب لنا لو يقنا سرما في سير مرام وإلى جرب لنا يسب خادم رسول لو يا رجل وخل يا نترب نصران إلى جبلنا كسب خادم رسول لو يا رجل وخل يا نترب نصران يسب خادم رسول لو يفسخ عبد الغفور ما خان إلى كسب خادم رسول من يمسخ ما فتح بامي يا مكتب قدم بلدي سسمانا يا مسخ النميمة فتح بامي يا مكتب قدم بركة يا يقول مجيد يا مسخ النميمة فتح بامي يا مكتب قدم بلدي سسمانا يا مسخ النميمة فتح بامي يا مكتب قدم بركة يا يقول مجيد يا مكلل ستنو سيمي يا نغيمك نصران يا مسخ النميمة فتح بامي يا مكتب قدم بركة كسب خادم رسول يا برم توبا برم دار سلام برم دار خلاص وانا لا يلا يا مسخ النميمة فتح بامي يا مكتب قدم بركة كسب خادم رسول يا برم توبا برم دار سلام برم دار خلاص وانا لا يلا برم توبا Ndiaye borom Darou Salam borom Darou Khoudoss Allah borom Darou Khoudoss wala yalla borom Darou Khoudoss wala borom Darou Khoudoss wala yalla
borom Daaru Khoudoss man wana borom Daaru Khoudoss borom Daaru Khoudoss man wana borom Daaru Khoudoss borom Daaru Khoudoss moom jaaxal na buur ya borom mi raw xaar def leen nañu màggal Seexul Xaadim moom jaaxal na buur ya Baay Sëriñ Baara Sëriñ Seex mi Mbakke ay farloy baayam cameñal maama gutaayu meen Baay Fallu maami soxna meen naaru góor ñi dawal maar buñu ko seen Seex Bamba mi li war ci moom mu topp ko ndax moom rek Yàlla xam na ko Seex Bamba mi li war ci moom mu sopp ko lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye Borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc